illa la la illa illa la illa la la illa la la illa illa la a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim mbok juliti mbok talube assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ginaaw bañu sante yalla julli ci yonenti bi ñongi sante suñu yakar tay ak cheikh ahmad bamba khadim rasoul di ñaan bu baax kiko fi nekkal muy serigne touba cheikh serigne mukhtar suñu borom yagal ko fi teweral ko noné lañ koy ñaanalé babul mouridine serigne cheikh jembou fall suñu borom saxal ko fi teweral ko ba lepp lu mu naan liggéel ko mam cheikh ibrahima fall lamp mu yagal ko ci nim ko sobé mbékté ak banex lay am jakarlo gu yeen bu talata joté ci émission bi nga xamé ni yeen ko tamul seen bop muy talata cheikh ibra ñuy djéggol bu baax tardement bi nga xamé ni xawna am ci waxtu wi xeyna milu machine mo démé nonu wayé nak tay dañ fay am gan gu mag gan gu tedd koku moy kan serigne mam ibra fall kan moy serigne mam ibra fall mom serigne cheikh fall mbawar mu serigne aliou fall mbawar mu mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina yeen talibé xam ngeen ni ñoo lañ ko digoon né tay ji dañuy waxtané serigne aliou fall mbawar waye ci ndigalul serigne cheikh fall mbawar la fi yabal domam bi di mam ibra ñu fassiyene sekk ak mom plateau bi fassiyene waxtané jëm ji nga xamé ni muy serigne aliou fall mbawar waye tay amna kenen ko xamé ni yag ngeen ko gis ci terrain bi tay nak mu ñew sekk ak man plateau bi koku moy kan soxna anta diara borom noko yegge muy sama rak di sama xarit may ñaan yalla defal ko jamm defal ko sutura defal ko teranga ci barkep mam cheikh ibrahima fall lamp babil mouridina ahmadou fall sayer ndjay kon dañuy dalal serigne bi rek diko wax assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah a'udhu billahi bismillah inna waliya allah wa ma tawfiqi ila billah rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الهادي المكين وعلى آله وصحبه وقديمه وخديم خديمه المريد الأكبر مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين ومن تبعهم بإنسان إلى يوم اليقين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيغي فدلي سونو باس باس بودول فتيكو سي سونو جامبار جيغا خامني ñaar fukki fan ci wéru koor bi mu gisé ku tedd gi ci mbacké kadior ba mu fassé pass passam ba fi nu koy waxé lamu waxon djogu ca té pass pass du fécc ko ba ila yomi din muy mam cheikh ibrahima fall babul mouridin wayé ñi fédeli sunu jaayanté ci ñeggu nu jaral té andul ak xatch ci jambaram ju tedd ja sëriñum ba yaakaaram ja kilifaam ga serigne touba khadim al mustafa di yëkëti ab nuyo nak diko jëmé ci khalifa général de mouride serigne sidil mukhtar mom mi nga xamne tay mo toge jotaayu serigne touba khadim al mustafa ñu yëkëti nuyo itam diko jëmel ni ci khalifa général de baye fall muy serigne cheikh jembou fall mo melna wenn ñoon ñaari khalifa ci kër serigne touba la am waye itam liko sabab moy jaayante gi nga xamne cheikh ibra fall jaayante nako serigne touba xamal ko ne ko cang gi ak njam gi fi ne fété wol cang gi ma fété wo njam gi waye fi ak ma ngi lay ñaan fep fuñ tuddu sa cang gi nafa sama njam gi yegg lolo sabab tay buñ tuddé serigne touba tuddu njabotuk mam cheikh ibra fall waye ñu tew fi nak ci sunu ndigalal kilifa nga xamne tay moy jeewrini jambar ji ñu bëgg waxtane tay muy serigne aliou fall mbawor ki togeb jotayam nak yabal na fi di sunu kilifa muy serigne cheikh fall mbawor ñukoy jaar bu baax diko ñaanal mu yag fi teweer ak mbolem njabotuk serigne aliou fall mbawor gep ñi nuyu itam serigne mbacke yu fay mi nga xamne moy kilifa bërepp bi ñu nekk tay di touba tv té itam di talibé Serigne Touba té ku bëgg mam cheikh ibra fall ba tax mu sakal ko fi bes ni koy waxé talaté mam cheikh ibra fall kon serigne bismillah ngir jëf serigne mam cheikh ni ma koy waxé kuy xol da nga gis kuy déglu da nga dégg tay fi la ci télévision Touba TV télé bi lekkalé askan wi xamna tay mom li gay nan ala do mé émission bi dina ko défé inshallah soxna ta mang lay nuyu di la ziar digital di nuyo bi Serigne Sidi Mukhtar nga xamanteni mo jité bép mourid bo xamanteni mo nek fi waye di ziar tamit Serigne Cheikh Jembou Fall khalif général des baye fall di ñaan yalla suñu borom yagal ko fi lool té mu and ak wër
seigne xarit bi la ziar bu baax di ziar sang bi nga xamanteni mo fi tew ñong koy ziar bu baax momit ma ngi ñaan yalla yalla guddal fanam alaykum salaam wa rahmatullah na jerejeuf soxna anta may ñaan yawit yalla yalla defal la jamm defal la sutura ci barkep mam cheikh ibrahim fall lamp babul muridin ahmul fall sayer ngay fall xamna dañuy door waxtan wi bonu doon indil kan moy serigne aliou fall mbawal ci dundam ak taxawayam ana lo ñuy wax waaw serigne khadim bamba na dañ koy tambalé kon ci li jëk té moy li jitu serigne aliou fall mbawal di ñew jamono té mu melni lolu baxone di am ci gaay yu bax yi nga xamné bo topo seeni cyallala ak seeni yoon jamono da nako léral lu jitu ñi ñew dal na yonnati bi alayhi salatu wassalam dalna sunu yaakar seigne touba khadim rasoul lolo sababon cheikh omar fouti yutal ñewon mbacke bawol ngir don top ci leer gi kon ci lolo lañ koy tambalé kan moy seigne aliou kon dañuy tambalé ci ciosan moy ci tambali ba ci lu jitu muy ñew jamono fan la diké jamono ak ñen ñoko meñ lolo suñ ci ñew dañ ci sawara wax ndax wax nañ ne cheikh ibrahim fall dana wax ne Aliou Fall Mbawor mang ko tuddé Aliou Abi Talib Aliou Abi Talib jambari goni mune li tax ma tuddé koko siwna ci histoire ak borom xam xam yi ne khashwatul badar moy xaré bobu bari ne gaay yu jogé won ci ay pays walé ci té Cheikh Ibrahim Fall ci la bokkon est-ce que wax na né xaré bi jéxé bañ wara tass néna ma dawol sama fas dugg ci aw xur laq ngir bëgg déllu ci pays bama jogé won ci la Seyna Aliou ñew laaj ma yaay kan nena bima yekete sama loxop nday jor mu gis ñu bind ci sama pokotan abou rijalullah mu ne ma fasante nak yow colere te bis bo wacce daru dunya nak ma tudde dom kon loloy tour wi nga xamne mo jitu tour seigne aliou fall mbawor parce que ba ca top moy ku nek xamna ne ku tedd ki bim ñaanale mang ci seen liggey bu sel bobu nga xamne mom lañ ko don liggeyel daf ci am ñooñ daf leena teye waye dafa am ñooñ daf leena jox ndigal ñu dem ci ay beurep nek bokku na ci ñooñ cheikh ibrahim fall ku tedd ki daf ko waxone ko nga fanani ndar nga wuti ndar bul fanan ci dekk bi waye nga wuti ndar wax nañ ne bi mi dem ndar wa tolok dekk bu ñuy wax ba wadan sugu ci keur serigne jeri wadan sugu bam fa tolo dafa wax ne amna ñaari wali yo xamne sama borom mayna ma leen wara meñ waye seen xeta ngi may xeyñ fi seen nday de fat job sayar lay tuddu te ci tundu wi la dekk bo deme wadan sugu nak ak njobe mu mband gi nga xamne fa soxla fat job sayar soxé ko mi wajuru seigne aliou fall mbawor sore wu seigne jereet ku ne xamna ne tudde na ay dom serigne bi te bobu serigne bi feñugul deug la ku ne xamna ne tudde na ay dom soxna jariyetu deug te bobu xamagul kan moy soxna jariyetu luko borom mom xamonon egg na ci tour yoyu bané ah cheikhul khadim ëlëk tour wañ ko fay woyé moy ahmadou tashrif lolo waral mu tuddé ko cheikh ahmad tashrif sugu tudde nako serigne bi te bobu jeblogul xamagul serigne bi gisugul seigne jeri momu defna ay sédé ci serigne aliou lu jitu mu ñew jamono ndax kérok ba fa cheikh ibrahim fall diaré wax lolu né ñaari xéti wali yoyu de mi ngi may xéñ té xét gu ñi xamé ñi ngi ko gëna xamé ci jamono yoonte yalla yaqub deug la ci digënté seigne touba cheikh ibrahim fall fi la fédé wat seigne bamba ngi may xéñ wala seigne bamba né cheikh ibrahim fall ngi may xéñ deug la ci la seigne jeri fatou né ki di nuruk dof té nit na laaj sama borom moy kan bimu génné la né len wax na deug soxna ci fat job sayer lay tudd dana am ñaari dom yo xane dana ñu atté jamono kenn ki mi ngi tudd Momar Tall Fall moy ñaarëru khalifa man cheikh ibrahim fall mu ne ka ca dess nak mi ngi tudd aliou fall mbawor kon mag ñi tuddon nañ ko ñi nga xane ay borom gis gis lañ lu jitu seyna aliou di ñew kon suma la déggé ki nga xamé moy cheikh jiri wadan sugu bokku na ci ñi nga xamé dañoo séré ñewuk suñu aliou fall mbawor bokku na ci ñi ko séré té boba cheikh ibrahim fall sampagul kër ñu soga joggi ci daara ji ay ñi mag seyna aliou ci sahir ñewugu jamono te seigne jeri tudon nako te gis nañ ko deug la wi yalla dogale nak soxna fat job sayar dekk njobe ndu mband di mbokum ñep di mbokum cheikh mohamedou mustapha mbacke niñ koy waxe ñu bax ñep ci rew mi ay mbokam lañ deug la ñu denk ko cheikh ibrahima fall ñu ñep xam lolu doy nak bax ndax wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi ismi rabbi ci la seigne aliou nak feñ ci atum junni ak juroom ñent témèr ak juroom ñet fukk ak juroom ñaar muy 1800
97 wax nañu né itam mi ngi feñ ci dëkk bu ñu wax tassiner ndax ku ne xam na né Cheikh Ibrahima Fall dafa jitu won Serigne Touba ndar li tollu ci juroomi at ba juroom ben lu jitu 1895 ba Serigne bi bi mi ñew ndar fa la fekk Cheikh Ibrahima Fall kon yanu na mana ndax boba Cheikh Ibrahima baganté digënté ndar ndand ak bir ganjol te njabotam gu bari ñi ngi feñe ganjol rawati na tassiner gogou wala señal yu fal feñe ci atom 1897 bo ñi mbokal way juru jigen ak goorit di cheikh mortale fal mi ñeuka toge jotaayu mi nga xamne moy ñaarelu khalifa bop mam cheikh ibrahima fal tok ci 1950 ba ci 1953 wala 54 kacha top itam moy soxna aminata fall mom mi ngi gané adina ci bis bi nga xamné jéri jor ndéla comme fatna satan commandant satan ci ties nga xamné cheikh rafal waxon na né dana am dom ju ci gané adina cédé ko aminata fall lay tuddu bis bobu la aminata fall gané adina kacha top itam jottu ñoo doon ay mak muy kuñ wax sayidina omar ak kuñ wax sayidina babakar sadiq gi moy ak dikkan jamato deug la jeureujeuf serigne bi ñuy ñaan suñu borom yagal la fi te wéral la ci barkep mam cheikh ibrahima fall lampe babil mouridine ahmadou fall sayer ngay waye mu melni bu ñuy xol jëm ji nga xamé ni moy serigne alou fall mbawar fan la yaro ak kan moko yar waaw xam nga bu ñu wax tay yoonu tarbiya kiko xal te kiko tobbi bon di cheikh ibrahima fall deug ndax ñaari jaamu ñoo fi nek muy ibadatul ulumiyya nga xamne dañu jaamu ci akham ak ibadatul khidmatiyya nga xamne seenu jaamu mu ngi teunku ci liggey deug ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidu fi sabilillah bi amwalikum ki tobb yoon wowo nak fofu la namputal ak njabotam ndax wax nañ ne bi señal yu gane adina ba tollu ci wara jang serigne touba khadim al mustafa mi raw ñep mo dalal señal yi fal serigne touba moneko serigne touba moneko basin nimar est ce am ci noppé joxon nako kuñu wax señ ma banc mu nek ci mom joxon nako señ am satou señ am satou jaxate wala señ am satou momit mu nekkon ci mom ku ne xamna ne señ am satou cheikh rafal tudde nako dom muy señ am satou fal am na ñu melon denkon nako ko waye lool yépit ci ndigal serigne touba ñoy jégul ci ndigalal serigne touba la fa demewon waxna ne biñu jange ab dir señam sotu yor ko yagum indi wat ko ci ku tedd gi nako domi ibrahima fall ji ngi ma jox de daf ma yem ndax mom da telu beug ko cheikh serigne mi ne ko ci num ko beugé mu ne ko mom day buñ len sawé bind di len jangal mom day tedd di woñu ko bes est ce que serigne mi ne ko waye dana mokal bindam mu ne ko moy gëna mokal ñep te suma ko waxé mu ne ma fexel ba may tari sama mokal dal mo ne ci yow waye lanen lamay def lu so yon neku ci xane ko telam fulal est ba serigne bi lajatal ko bopam ba yi ci xew xew ci bam wattu alquran ci niko domi soxna yep yi defe peg itam bolem xeti xam xam yi ci niko domi soxna yi di peg ba ca topit moy école bobu nga xamne mo tuddo école de fils de chef te nek saint bi jamono yi nga xamne nasaran yi tijji nañ ko te don jël domi kilifa yi won ci rew seigne ali yu bokon na ci ni cheikh ibrahima fall tanon yobulen ay wax na ne bi mi dem seigne ali daf ko wax ne ko cheikh ibrahima daf ko wax ne ko ali li tax ma tan na ngir nga dem école de fils de chef nekut na beug nga xam ay tubab waye daf di seigne bamba wurtu jegani dara lepp lum soxla ci keureum la wara kon suma la degge seigne ali jang na nasaran ci ñu jekk am diplôme ci nit ku ñew ci jamono yi colon yi seigne ali fall mbawar ci la bokk mok seigne ablaye fall ndar ak serif hassan nek mok serif hassan fall ak seigne ablaye nekkon nañ ci école de fils de chef ba am boba jamono afrique diplôme bi gënon reuy moy brevet seigne ali yu amon nako ba amna ay lettre yo xamne sax touba bi ni gouvernement colonial yi fi nekkon don nañ sakku ci mu nek chef de province manam chef de canton wala yu ni mel ay dafa gantalon momit ci ay bataxal xamal len li yité moy ndiko cheikh ibrahima fall santone wala seigne touba bëgg mu man ko waye du ne ndomb ak adina la ci wut lim soxla lepp
Cheikh Rafal Fagolno deug la fofu moy parcours bi nga xamne ci la jaar ci ak ndawam moy fi ñepp di jaar deug la ci walum jangamit non la doxé deug la kon ñi ngi sante bu baax bu ñu déggé deug ki di Serigne Aliou Fall laq na ngeureumul Cheikh Ibra waye laq na ngeureumul Serigne Touba ndax ci Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul la dalé li nga xamé ni moy am jang lolu day daan am xel batay waye tamit bu ñuy sét ki nga xamé ni moy Serigne Aliou Fall Mbawar amna taxaway bo xamé ni taxawé nako ci liggéey mam cheikh ibrahima fall lolu ana lolu ci mëna indi a deug la ndax mom bimu tambalé ci tollu ci wattu ay téré ba joggé ci dafa ñëw ci ak tarbiya ndax wax nañ né mom bokkon na ci yi nga xamné nekkon nañu ku tedd gi ci cheyen djolof ndax seigne moudou abdoullahi fall ndar net li na né seigne ibrahima mas nako wax né jamono yeñ fay né dafa tarba jamono yoyu dundu yomut waye bokkon na ci njabotuk mam cheikh la dañ nan wuti luwa dara ji jëfëndiko ndax na nekkon na ci yeen bimu noppé ci tarbiyé gi itam ni way juram tégon tankam té daan ko doxé rek ni la doxé muy cheikh ibra ndax wax nañ né bimu joggé ndar ba ngumba ngewul lolo walal ñaan ko seigne aliou fall mbawor ndax way juram dekk ñu mbawor waye bëddelé gi mbëddelé ak bay gi mbay tolu bu yalla ci mbawor motax ñu dem ba tour wo law ñukoy wax señal yoon fall mbawar ndax wax nañ ne bam fa ñëkke duggu na ci ñetti téméri dëkk ak fanwer ak ñett ci tundu mbawar ndax bo ne mbawar dafa melni nga ne kadior wala nga ne bawol wala nga ne sin wala nga ne salu ñetti téméri dëkk ak fanwer ak ñett yoy bu ñu neew ba ñu ci bari jaayante bok ci li nga xamne mom la Serigne Touba Khadim Al Mustapha doon wote te du fi lolé señal yoko yaatal bo duggal ñooñu ñu bok ci njabotuk Serigne Touba bi lolu amé daf na len gannaaw nek na fi ab dir ba ñu bari ci yeen fekk ci nañ ma ñu and ak sama wayjuro Cheikh Ibra Fall ak Cheikhul Khadim ci li nga xamné mom lay woté nañ ko siaré ci deug la siar bobu nak wax nañ né bobu saxara am woté yi bari wul dafa luyé ay wagon wax né saxar gi nañ ma ci jox nangam ci ay wagon wagon yoy ñuko joxon bu ci ne daf ci ay yeb ak jur liko dal ci ay geleem ay nak ay xar ay bay ak khalis wo mbolo mi ak ay fas ne len dama bëgg ñu séti Cheikh Ibrahima Fall fekk ko ndiaré wax nañ ne sahar bo kéro buñu accé ci garu ndiaré kenn mësta gis lu mel non wax nañ ne señ ñal yu dafa war fas bolo mi top ci di sikar neena Cheikh Ibrahima Fall jekki jekki juk taxaw da ne rir mi may dégg dé alluy sama mos buma jégué won mané Aliou Fall Mbawar bimu accé di Serigne Aliou Fall Mbawar kon mom xamone na ni mom bimu ñëwé djébal ko jur goga ak alal yam dajalé won ci Mbawar ci ñi gayanté won ak mom ci yoonu Yalla dafa am wax ju am solo jo xamné wax nako fa mu melné day fédli la Cheikh Mohamedou Fadal waxon ku tedd gi Serigne Touba Khadim Al Mustapha né ko dama bëgg bo mu juré ma jaay njuré bi bo mu jurul ma djébul di talibé bama ko nangulé ba nopi defat nako addi Serigne Aliou fofu la jaar ak Cheikh Ibra bimu ñëwé daf nako addi ji ma indi ñaari baat rek la ci sakku dama bëgg bu féké man Aliou sa doom la jaay na lako tay boma joxé ndigget ba nopi def nako addi bu féké juroma jaayante nak yow di sa talib Cheikh Ibra Fall nangul ko lool mu indil ko nak xaal dégg na Cheikh Ibra dafa juk taxaw fuddu yëkëti loxoy dal ni ko Aliou mu ne ko fal mu ne ko mak seigne bamba dañ ñoo mënta ñak tuddu ñaneen waye ñun juruñu te kenn juruñu daan ne ko diwan ba nga xamne fa lama ku tedd ki fek ngeen ma gungé ko indi ko jamono suma leen wacce won ci kaw suuf ñuy seddo fep yi dana ci am ñoo xamne duñu am eske daan ne ko ni nga def rek mu jaayante dib talibi moy li maye fi tay mo fi maye la eske fofu ci ab liggéeyam la deug la bimu ko nangulé lolu wax nañ ne seigne modou mbend fall mo dawal auto cheikh bi rafal ndax yam yoron yep daf ko jox cheikh fas yoyé nak amna ci wo xamné mag ñu wax nañ né bejjen la tuddu bejjen ak kuyap nar ñaari fas yi xamna leen ci biko cheikh Ibra Fall ne ko waaw sa fas yi num tuddu mu ne ko fal ko koy bejjen mu ne ko lu bejjen di wuntu mu ne ko bi mi ñaaro fi la fekk mag ñi waye mënu ñu ko fajj suma leen fekkul woon nit dana liggeyal yalla waye ndokk bama leen fi fekke allah akbar mu ne ko bi ci dess num tuddu mu ne ko ku yeb nar mu ne ko lolou lu muy wundu mu ne ko ku yeb nar da nga dajje ak ñeug ba motax nga yeb ko waye boko fekke gannaar dang ko tek place beug na ku yeb yoon wi du jaare ci man est ce que lolou mo doon liggey mam cheikh
señali fa xamna ñi ngi ñu ci benen laaj bi ndax buñu jumut amna lo xamé ni taxawé nako ci sorol bi nga xamé ni tuddé nañ ko Mam Cheikh Ibrahima Fall waye ba lañu ñëw ci loolu soxna anta li nga xamé ni sëriñ bi wax nako muy léral gi mu indi ci ki nga xamé ni muy sëriñ Aliou Fall Mbawar ban jangat nga ci def man de jangat bi ma ci am rek moy Mam Cheikh Ibrahima Fall dafa nek ko xamanteni mbeur la ba tax nek cipp ko xamanteni njabote nako rek yow suñu borom dina def ci yow lo xamanteni ñepp lañ lay naw comme Mam Cheikh Ibrahima Fall comme niñu waxé ni dafa jël ñaari nga xamanteni ño gën ci suuf muy batu la ilaha illallah diko zikkar diko tuddu ci kaw ñepp diko deg ak tamit di liggéeyal ki nga xamanteni moy Serigne Touba Khadim Rasoul ñaari baat yoy nga xam mo gën ci kaw suuf mom la Mam Cheikh Ibrahima Fall jël motax mu raw kep kuy mindeef motax tay ji kep ko xamanteni yaangi nek mourid te jaaro ci Mam Cheikh Ibrahima Fall yow sax mourid leragul ndax bañ nako ba dañ ni mom babul mouridina kon man lool rek la ci sof rek xamna li wax amna solo cheikh ibrahim moy babul mouridina lolou lu wer la ndax fi kuñ fi ramal ak kala ramal war ngeena sargal ki xamne yoon wi sargal la mo war cheikh ibrahim yaay mbeur ndax yaanu may cieur yaay lamp yoon wi cheikh bamba feñal cheikh ibrahim leral jeufam ba aggal ci lamp yoon wi ci sewru sey ndjay li bamba don ndjay ya ko jënd xey di lamp yoon wi jeuf na ba aggal te mus la rural mo xamne jebal ci lamp yoon wi ku di ngat mbeur mi cheikh ibrahim fall mi daf nga bu jom mi moy lamp yoon wi fonk la mo war ndax yaanu won mbeur cheikh ibrahim yaay mbeur di lamp yoon wi ku nit lu bay nit ya tax bu muy nit cheikh ibrahim yaay njit ndax ya di yoon wi woy kat bu fi woy ba fatte la woy na xamni du woy ndax ya di yoon wi mami digal fall yal nga nu xey fall ya fallu yaay fall ndax ya di yoon wi lepp ma ngi jox serigne idda ngere diko jox adiye mam cheikh ibrahima fall lamp serigne bi jeufi mam cheikh ibrahima fall lamp jeufi serigne aliou fall mbawar ndax cheikh ibra suma ci suma ko tuddé rek day am leneen luma yek serigne aliou fall mbawar jeufam ci bi nga xamé ni serigne fallu jël na sorul bi tuddé ko mam cheikh ibrahima fall ana lolou lañ ci mëna indi waaw lolou dina yombalé ra dañ koy tambalé rek ci 1930 bi nga xamné babou mouridina wacc na cheikh ibrahima fall dafa daari top ki nga xamne mo toge jotayou am cheikh ibrahima fall di cheikh mohammedoul mustapha khalifatul awal ba ni fi cheikh mohammedoul mustapha joge ci 30 ak 50 di ñaar fukki at top magam cheikh mortala fall waye itam ñoñu topine gi mlen topé won moy lam dan jëlé mbawor ak ci tool yi mom mustalek mbayam dawul xam lu sax ku fi nekkal serigne bi rek yow la ko yu loola la wéyal ci Cheikh Mortale ndax wax nañ ne amna magal ko juroom ñaar téméri nak jox nako Cheikh Mortale ci magal bi est ce que moy magal gi fi señ Mortale ñi ko def ci 54 boole ko ak ndogu yi koor ge ak yuni mel ba Cheikh Mortale fa laq ci 54 bim laqo 54 nak loolo sabab ak ñewam Touba ndax carrière 1954 ndax Baye Fall yi dañ doon gas carrière leg leg ñu gas ñetti wër bu ñëwé tuba bi dañ ci tabax ci jumaay señ bamba ji ba at ma delu ci mu doonon ci jambar lool bi ñëwé ci carrière 54 nak ci lako cheikh mohammedoul fadal mi nga xamné mo tok jotaayu señ tuba khadim rasoul bind ab lettre wax ko ne ko yow de yaay cheikh ibrahima fall waye man de damay señ tuba bu wër mo bëggoon nak Seigne Fallou moko waxone Seigne Ali moko wax Seigne Ali ci 1954 ab lettre la bind jox ko est ce que xamal ko ne ko lima bëgg moy bo joggé ci carrière bi bul delu mbaw keur penc mi nga xamné Cheikh Ibrahima Fall lañ ko reddeul ci dëkkam bi di Touba Fall pa len gi ci Touba Touba Fall lañ ko doon woyé mo janno ngène waaw keur goga dafa doon mak mom waye dama bëgg nga fété wo ko muy sëkkër est ce que tay dindi na loola sëkkër daan ne ko nak li dalé fi ci Touba Fall ba ñank moy fi corniche nek tay di Madiana ak fañu wax guy long ci gannaaw garage Dakar jëm Mbacké ku la neex reddel fi ya ko mom est ce que señal liou da di kérok ba carrière jéxé guddi carrière ga la joggé carrière ñew Mbacké yor ab fourgo ak commune car ñu seuf ci ay bagasam indil koko fi ci kër gi moy Touba Fall ñu fekk ci ñaari sëngal ci 1954 ndigal liko Seigne Fallu joxon nak ne ko
mayuma la nga génn Touba ndax da ngay sama wétal taxone na liko dalé 1954 ba 78 di wacce ligé mësa dem Bakke Bawol kon ko xamna nu ñuy jëfëndiko Bakke Bawol rek señal yu mësu faalé eske leppam Touba la ko yémal wayé muy jotay bu am jariñ ndax tok tay fa soxla tok tay ligéyel señ Bamba saw sas du boy moy ap togaay deug na ndax wax nañ ne bind na juromi fulku ci loxol bako jibal ko cheikh mahamoudou fall eske ne gannaaw señ bi daf ko sant togi te du dem fenn du toge ak ne deug na ci lolot la and ak cheikh mahamoudou fall ak cheikh abdullah fall ndar nga xane mo toge jotaay mam cheikh ibrahim fall ci carrière yi ak liggey yu yoon wi ak soorou muy ndogu yek addi yi ba jumaay touba ak wax nañ ne kérok bi juma ji égué señ fallu dafa génné djuni dan né soror bi ko xam turam ma jox la sama djinn ku nek di tuddu autour señ fallu lat né len sama baye ibrahim fall eske kon gagné na sama djinn da dugalat ci posam kako xibar ci señal yi wax na né bam ko ko waxé né ko fall dé dañ don tuddu juma ji waye señ fallu sa way jur walu ko tudde mam cheikh ibrahim fall eske neena serigne bi dafa ubbi ay poisson ku ci ne mu sol ci khalis ak tanal ma gura bam fess da ko yow mi ma xibar touru li la lay defal ndaysan waye nak limay def ci tour wo ma ak cheikh mahamoudou fadal moy bisub tay ji di aljuma ci lay tambule ngenté sama way jur ba kérok makoy fek ndaysan nga xane wax nañ ne aljuma ju ne nako dande te bu ma san dajé wéru koori du tax mu yak ndog yi wala mu soppi mom daf ko defon sasam wo xane muy ndog yi ak lanen lu meuna dajale daf koy def aljuma ji jot aljuma ju ne day ray aw nak bolé ci ci war and yobul ko ki fi nekkal serigne touba ci lolou la señal yi do dundé non ba ngenté ne ko ñu bari ñi ngi nan 780 am ñu wax ne 775 waye lu ci mënti am dal digënté 63 ci juma ji égué ba 1978 nga xamné jogé ne musuko jël ci jenn aljuma musuko jël ci jenn aljuma loolu la saxal ba nim fi bayiko 1978 nak téwul ba tay bo jappé ci yenn radio yi da nga dégg ñu def ay communiqué ci señ cheikh fall mawor di wax né néna ngénté juma ji aljuma lañ ko yobbu sabab bi nak loolu señal li yoko sosom ci 1963 liggéey yoyor yamaliku won ci ñu fi nekkal señ touba rek waye le alquran nan amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullu namana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi waye nak la nufarriqu bayna ahad on musa nek koy takale waye koy bol la lol dafa sababon bes bu nek dana def ay xewal diko yonne njabotuk señ touba gi nekkon touba soxna sugawan soxna fadja mbacke mi nga xane mo nekkon taw señ touba ba wax nañ ne na bis mu seeti soxna fadja fekku ko fek soxna ci fatu mu taxaw ci eut bi summi ay dalam nar ne na barkelu ci eut bi nga xamne doomi seigne touba fi dekk ndaysan egina bi mu genné soxna suga soxna fadja genn dafa nek kima fi degon mu yeungu kan la ñu ko señal yu fal mbawor mu ne da ngeen ma waron fa gëre ndax jëfë mi may fekk fi te musuma ko gis positif rek ko wara ndaysan waye suñuy bëtt gisegul eske daal ni wutal len ma kala ñu wutal ko kala mu tibbu tanki señal yu ci fim taxawon ëmb ko ci kala denc ko eske kon lool day sabab ne eutti serigne touba yépp ci cheikh fall ci la yaatu won ndax boko xolé la ko dalé keur serigne modou mustapha ba ci keur cheikh abdou sakor ni mu jëttoge ci doomi cheikh ibrahim fall cheikh mamadou aminata ñëk tok ci seug fenn fofu daago dang fa fekk señal yi deug na non itam la woofé won mbolém njabotou ay magam ay rakam ak ay wayjuram deug na ndax bari na ci baye fall gi ño xamné mo len yar bok na ci kenn muy cheikh bassirou fall alcorane seigne bassirou fall alcorane ci atoub señal yi la yar seigne abdoul khadim fall mom cheikh mortala fall señal yi yo ko yar seigne aliou fall mom seigne mbacke fall ni top ci seigne bassal khorane mom dafa terbiye wu sax ci daré seigne aliou fall bawar eske nekkon bawar xamné danaka mo fa nekkon loxom mom seigne khadim dan ko fa doxal kon lool da fay wara feñal ne domi bopam ak domi magam xamé wu len won mom niko ñoron rek moy tol cheikh ibrahim fall ba ci keur seigne bi sokko bo fa démé fekk fa aw turon ko melni seigne bada bousselo bo cheikh mahamoudou mustapha ak seigne cheikh mbacke fall ni wax cheikh mbacke assou ndjay sambalawbe momit ci eutup señal yi fal mbawor fi la yalla kon da fay melne mom yoy yep ak señ cheikh mbacke fall mom señ modou mel buñ ko de dim duñ fi jog ñoo ñep señal yo len yaron ci wanaga kon lolu firndel na ratax gi nekkon
Je suis très heureux de vous parler. Bimi dem Makka keur ga la fanan xeye fa dem ah lolu amna mom bimi ne Touba dafa nekkon di Cheikh Ibrahim Fall taxit fu Seigne Touba joge wacc ci mom ah wax nañ ni ne Cheikh Mohamadou Fall amna robinet bu nekkon ci buntu keur serigne bi moko fa andi da daan gis ne dong yi lopp téméri dong par bis da nan ñanu ay paan di dem ci modou fati way mbalka mi nekkon ci buntu keur cheikh mamadou fada daan fa roti di indi bu ngissé ba laaj ne mbolo li waaw ci luñuy liggéey ba waxtu woné mo len di gissé ni xam nga ko keur señal di fal ba war lañuy xey est ce que ñaan dafa ñew wacc auto tek client né dama bëgg tiwo bi fekk ma na na ci saasa lañu gassé tiwo ba ndeysan bir Touba ba indi ko xox ndeysan daana fa dox ci wéru ko señ fal na na japp ben bis ci wéru dox ko ngir def ko muy addi cheikh mbafa addi joju mu dan def nan diko def ci wéru koor ci señal yi lako dan def ndaysan ande señ bi def ko dan tangalal café ci loxol bopam tay ak yenen defal ko cheikh mamadou fall bari nat lu mu fa dan ñew mom amul ko won waxtu ba mujju bi mu ne señ bi lima fi bagant dafa bari té suma ñewé ci sen nek da ngay daari wacc bëgg def sa bop ak ki do melne bëtima yi mëna fekk doto fa nangoo tek sa tank ndax sa talibé légui sama négu bop la fa bëgg ana lu ñu wax ap war ci kër señ la señ fall loko fa defal bop ndaysan ko señ dé ci kërëm ñu sampal ko fa bopam ngir mu soxla dé señ bi fekk ko xam ndaysan da na fa yone señ Alhadji Bara wax nako ndaysan yalla nañ ko señ Touba fayal ci ak njambaram ak liggéeyam ci yoon bi mu ñëwé palen ci ak ñim togué ci ñaanuk señal yi wax nako señ bi nako dama fi dan teud señ bi téyé ma fi bamay nalo ndaysan sa yow fi señ fallu yonni ndaysan digam ak señ fallu non la démé ko bëggoon lool digam ak Cheikh Abdoullah Hatit non la dem ndax wax nañ ni guddi gi señ Abdoullah Hat wara to khalifa ci señal yi la jaar wax ko ne ko man day fallu ma jaaxam moy señ Touba dal demb ak tay dama koy gis dafa bari munoko da nga wara tok ci lalam bi motax gelem gam ñëk def ci bimu toge khalifa serigne touba señal yi ko ko jox kon cheikh abdoullah mbacke danako traduire lo itam ay téré yo xamne mi ngi daré kañ yo xamne señal yi ko traduire te ñu bari xamuñu ne moma señ abdoullah danafa ñew guddi fanan fa ba fajar di xat mu julli fajar soko ñibi kër parce que digam ak cheikh abdoul khadir non la mel ba ag na ci kérok ba cheikh abdoul khadir di dem mak dafa ñew nako dafa melne bis bi ñu wara dem dafa deppok alarba te tukki alarba dis waye bis yépp woyof ci cheikh ibrahima deug la motax mu bëgg jëndé ji bis ci kër cheikh la est ce que kérok señal yu la fanana est ce que ba bër sét mu soga dem nak ndaysan lolu amna ci deug la mu meli bu ñuy sét colère gi dafa yaatu ba yaatu ci njabutu ko serigne saliou ndax bu ñuy sét ki nga xamé ni moy serigne moustapha saliou ak jugam ci yoonu mourid kenn ku nek xam nga ni yombul waye dañu gis magal suñu aliou gi dafa ñew waxtaan ak serigne cheikh mawar yendu ci kër ga manam and ak mbekté mo xamni yéme na waaw xam nga da fay démé no xamné bal ma ci cadeau bi wala fi dañ nan bu la sa bay toñul bu toñ sa dom deug na dafa am no xamné bo féké wajuru yi diko doxé bo yokul rek da nga wacc deug na lolo sabab nak digënté sëñ Cheikh ak Cheikh Mohamadou Moustapha mom Sëñ Sali deug ak Sëñ Sali mu sax bu daan gané ci señal yi af ko daan wax né nañ auto mu jëli daara yi jégué Touba nañ ma fekk ci kër ndaysan nga xane bobu ay daara yi jégué Touba yépp ñap ndal ay ñurul ndoka daara yoy jégué yépp dañ nañ jël ay auto indi len ni jang ay xassina lég lég Sëñ Sali wu daana def ak sëñ bi ñaar fukki fan wala fukki fan ak juroom yo xamné du génn kër ndaysan kon ñom ñoo tabaxon lool ñiñ fi baye et weyel lool ah man daari señ cheikh saliou def na ci fukki at ak nank deug na fukki at yoy da naka neeg bi may fanan ak bi señ cheikh saliou def ñoo depp ndaysan bu xewma sa nam ma diko taggu daf nan mo do dem palen ah yow may sa bay est ce que soxna nday ndaw yi sa yaay legi da ngay tok ci kër gi comme da ngay jang bul def ndaysan xamne fukki at ak nank loolu nak mo sabab señ cheikh mbawor tuddina ñaari dom Moustapha ak Andy
ñepp mi ngi leen tudde Serigne Moustapha Salih ndeysaan loolu ak and loolaat la wéyal ci ay xarale tabaski loolaat la wéyal ci ay ndogu loolaat la wéyal ci añu aljuma yi nga xam ne Serigne Aliou Fall Mbawor daanako def bokk na ci liggéey yi Serigne Aliou yéete muy daare Kamilé Touba ñu bari xamuñu ne ci loxol Serigne Aliou la ko Cheikh Abdoulaye Hadj def nga xam ne Serigne Aliou bi ñuy tàmbali daare Kamilé dafa wax ne daare tër bi yépp nañ bàyyi mbay mi ak li ñuy liggéey ndax lii Serigne Touba lañ ci jubloo liggéeyam léegi nag joxoon nañu fi ñu war a liggéey nga xam ne daare yépp dañoo toxa si daare Kamilé ba keroog ni daare Kamilé noppee mu jébbal ko Cheikh Abdoulaye Hadj looloo sabab it bi ñuy liggéey jàkkee jullikaay it di daare Kamilé liggéey bi njëkk ba Serigne Cheikh Fall Mbawor moo ko defal yu bari ñu seq ko loolu moo taxoon daare Kamilé bi mu sottee ak nelaw ak Serigne Aliou sorewu bi mu sottee ak nelaw Serigne Aliou déedéet ndax Serigne Aliou mi ngi nelaw ci 1978 te wax nañ ne ngoon bi mu nelawee ni mu bëggee woon ajjuma ak liggéey yi mu ci doon liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall yàlla daf koo jox bis boobu ndax yóbbu nañ ajjuma yi ba ñëw mbooloo mi daje sëñ bi di leen ñaanal di soññee di waxtaan xamal leen ne man de ñaar dafa daje ci man yoo xam ne néew na lu muy daje ci doomu aadama damaa am mbégte lool ba xajut ci man waaye ma am mettit lool ba xajut ci man daa ne leen ñaar yi ma leen wax nag dana leen jaaxal tawat ji nekk ci man xam naa ne bu dellu gannaaw mukk te gisewuma ak sama bàyyi ba Cheikh Ibrahima Fall loolu mooy mettit bi nekk ci sama yaram mbégte mi ne ci sama yaram te mën a jaxasoog aw mettit mooy bis nekk tey leer na ma ne lu ma am ak lu ma xam def naa ko Cheikh Ibrahima Fall ba desul dara junni bu ñu wecceeku lañ fekk ci poosam ak lu ko ma kenn miraasu ko ci xaalis liñ ci donn daal mooy jikko ak njub ak baax ak taalibe ak liggéeyal Serigne Touba waaye du alal joo xam ne da koy bàyyi kenn di ko doon yii daal mooy ay noor est ce que jërëjëf Fall dañuy ñaan yàlla yàggal la fi loolu tëwéral la ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babil Mouridine Ahmadou Fall Sayer Ndiaye xam naa mbokki taalibe yi yàkkamti nañoo ñu ubbi téléphone yi waaye bala ñoo ubbi téléphone yi soxnaam taxam naa bu fekkee am nga Serigne bi benn question boo koy posé bu ko defee buñ paree soo ko jàll ci laaj ak tontu waaw man question bi nga xamante ni moom laa koy laaj rek mooy taalibe yi nan lañu war a mel ak Baye Fall ndax xam nga Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo nekk ñaar ñoo xamante ni seeni taalibe war nañoo am yor melokaan boo xamante ni fu ñu dem ñu ràññee leen ndax Serigne Touba mooy ki nga xamante ni tey jii bépp bërëb boo ko tuddee rek dinañ xam ni ki liggéeyal na suñu borom maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi wax ci benn taalif naan ko jërëjëfi Cheikh Ibrahima Fall jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall yoonu murit wi leer na Fall te yaa ko leeral Fall ay yi jeex nañ ci réew mi ak ci Touba Daru Salaam lamp ko waral wër na gaa yi Touba sunu dëkk boobee di Touba got la woon ca yooya at moo gor garab ya dàq rab ya foofee di Touba jébbalu ànd ak Serigne Bamba gëm rasulillahi nangoo liggéeyal yàlla ba buri yàlla wóolu ko naan ko Cheikh Ibrahima Fall daa bay maam Seyna bu Ndiaye yaanu wan yoonu murit budul woon ak ñëw ñëpp dem naar yi yaa fi jëf li tax ñu naan la rijaalullahi li alquran wax yépp yaa ko jëfee wattaxullaha wabtaxu ilayhi wasila kon ñaar ñooñu man yaakaar naa ni seen i taalibe war nañoo am nu ñu war a mel moo tax loolu laa koy laaj ni ko taalibe koo xamante ni taalibe bu murit ak Baye Fall naka lañ war a mel waaw soxna si loolu nañ sawar ci yaatal ci ak ci leeral ci ndax léeg-léeg sax dinañ taxawal ay journée ñu journée bi am sises su ne culturellement am Cheikh bi liñ ci jublu mooy jàngale ak leeral ndax yonent bu fi mas a ñëw ci jàngale xamal ña nga dajal te delloowaat leen ci siraatal mustaqim moo la tax a jóg kon loolu mooy jublu gi waaye daf di loo xam ne sunu borom mi bind jàmm ñi moo ko rëdd jaarloo ci ñi ko neex wax nga ko léegi ci sa biir waxtaan yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wabtahu ilayhim lwasila kon am wasila mënta ñàkk waaye daf ne yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa alsaadiqin ana ki dëggal mooy kan waa nekk ragal yàlla gi ba noppi na nga ànd ak koo xam ne dafa dëggu ci dëgg la ne loola la Cheikh Ibrahima Fall toppee woon Serigne Touba nga dellu si waat ne la qadaralliyallahu anil muminina isubayicunaka taxta sajara kon jaayante di Cheikh Ibrahima Fall jaayante ak Serigne bi dafa fekk na sahabatu rasul jaayante woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ne ponk la ci diine kon warut mabb
mu dund lat lola yeesal ko cheikh rafal wax na ne kérok bama ñëwé mbacké kadior ñëk jaakar lo ku tedd ki néna dom ak talibé sayyidina jibril momako jang néna dafa rot sama kanam néna ram ma xamné kon doxinu talibé ram la néna ma ram néna mu joxé loxo sujjot ma joxé loxo sujjot ci la woté nak ci na sayyidina umar ibn al khattab defon wax né mayetuma kenn ko bokk ak serigne bi kess te du serigne bi daf la soxna wala mi wara yel hijab joju am mu daal di ber keur gi nak dag ko ay kess daal ni fi la donga yi di ne fi la soxna yi di ne fi moy berebu serigne bi nga xane ragnet li gi ci yoonu morib mo cheikh ibrahima lako fi indi dafa melni tay boko don jox patrimoineam ci yoonu morib bo cepé li cheikh ibrahima def li fi dess do tuddu morib ndax day nurok lepp lool da fay melne li sayyidina ibrahima khalilullah doxé won ci l'islam da sayyidina ibrahima khalilullah ku nek xam na ne mu melni señ bi ngay jégg dam waaju no bismillah bismillah wa señ bi da ngay wañi télé bi bu ko défé déglu ñu ci sa portable ñu mëna dégënté allo man ci xwal waaw señ bi turwi señ ndir señ baba ndir señ baba ndir waaw seigne mam cheikh nga soxla waaw seigne mam cheikh yow rek lay deglu seigne baba bismillah seigne baba ma ngi lay ziar mam cheikh fall waaw ndir ak lay sante fall yow de sa mama yobbu won seigne aliou mbawar sa mam mo jekk jobbu ni seigne aliou fall mbawar de ko ral nagu djom ñet wat lolou werna taw ko mam baara ne seigne aliou tay da ngay dem ci tol mam bi sa tol baay bi nay bi da ngay ci dem xamna buñu mëna yok baful bi tuti sëriñ bi mëna dégg allo waaw waaw sëriñ bi mi ngi lay dégg ba allo waaw bismillah man père fall allo waaw jëwri sëriñ ba ngi lay dégg bu baax ma ngi lay dégg han ma ngi lay dégg dama né waaw kër bi ko maam baare rek dem sa to maam bi da tolu baye bi yow rek lañuy deglu da tolu baye bi waw mu jëw rumbo jaar mbul waw jëw mbul dem beey dem jalaawul kéro ak agge mam mo jëk reel señ aliou ak juroom ñetti at bam da ci soxna suñu wax anta cheikh goy daay ko ne nun no mom gan gi fofu la jëk tuddu mbawar deug la fek man cheikh yiwal won lako da ngeen ma xam bam dikke wo magam ñuy wax ibrahima ngoy mu ne ko yene mom gan gi waye nak sama baale ndir moko wo deug la bam xey ñepp daal xey jeub lu jaraawul ci suba sa tour bo wani ko joge jaraawul ñu mbé ken dor jeub lu foko mo jëk jeub lu ci señal li jëk ko reel aw yeek barkal koku moy tire dir deugla kokou moy fi dir deugla mam baar dir moko da ngay dem se keur baye ndax wa keur mam cheikh ken dawul joge ndar dem jaarem te da ko nan no fo meuna jaar boy dem nga wacc se keur baye baara bo joge ndar tam nga wacc se keur baye baara deugla lolou motax sey ali joge dem bawar deugla mam kokou moy jeuk jeubul sey ali fall bawar jerejeuf ndir content na jerejeuf deg nañ baaxa baa mu melni buñuy set señ bi ndir mom xamna ubeeguma telephone waye mom xamu fum jaar waye ma ngi ñaan yalla defal ko jamm defal ko suture defal ko teranga kon dañuy doxé nañu ubi telephone ci 88 628 08 18 bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam Cheikh bi ñu ngi la ci Seigne Khadim ñi ngi delo ziar tour bi ak fo ñuy wowe man de ma ngi lay wowe Masalikul Jinan fi ci keur Seigne Touba Masalikul Jinan koko Seigne kan Tayba Ndiaye lañ koy wax Seigne Tayba Ndiaye talube Seigne Cheikh Fall Bawar waaw ma ngi lay ziar baax Seigne Ndiaye waaw jërëjëf Seigne Tayba ah man de sama xol da sét lool jërëjëf baye fall li nek ci keur Seigne Touba gi yépp ci seen xol sét na jërëjëf Ndiaye sa leer na may waxuma la keur Seigne Touba gi yépp way gi nek Dakar yépp ak Touba gi ko wor yépp seen xol sét na jërëjëf Ndiaye ndax da nga invité jëm jo xamné baye fall dañ koy sago ndaysan
rawati na ñun ñi nga xamne ñoo bok ci képaru Serigne Aliou Fall Mbawor dañ ko bëggal lool barki Cheikhul Khadim fu dem fu ne dina fa sigil mamam ji dina fa sigil wajurum bi kon ñing koy sante bu baaxa baaxa baax ci téwayam dañuy gattal nak ndax mom mënu ko inviter mo waxtane mamam kan moy mamam ak ñun toppone Serigne Touba deug la ñi dugg ci radio bi di def conférence bi ci télé bi deug la nañ ko bayyi waxtane ci mamam waye buñu faté dañ bokku talubé ci lañ bokku waay nañ ciar rek nañ ko ciar mom ñaanal ko suñu borom yok yok ko ofan amin yok ko guddu fan yok xam xamam ndaysan ndax bu fi yagge yoonu di gëna leer barki Cheikhul Khadim ndaysan kon ma ngi koy ciar ba mbokki talubé yaangi ni ñepp tok suñu mortale faal ak ni xaaruma jox la ko bismillah assalamu alaykum warahmatullah wa alaykum salam seigne mortala ah ñi ngi ziar jëm joon ñi ngi invité tay de jere jef day kenn ci keur cheikh ibrahima fall ndaysan maam yoonu ndaysan mu melni dem na muy baye fall yi nga xamé ni ño nek fe ci masarikul jinan and ak ki nga xamé ni moy alhaji mbacke yu fay ñu ñaan suñu borom yagal ko fi teweral ko mu melni seigne bi baye fall yi lañu songu téléphone bi bismillah bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam seigne ñu ngi ziar bu baax soxna ci ñi ngi delo ziar trouvé ak fo ñuy wowe soxna yassine way grand dakar soxna yassine way grand dakar grand dakar wa soxna seigne mam cheikh yow rek lay déglu ma ngi lay déglu soxna yassine bay seigne bi fal fal ñu lay ziar ma yaangi am jamm ba ay ñu sant yalla ko wé ah namu nañ leen lool ñi ngi am nekk ak contente trop jerejef ndax lu melni dafa daax na seigne Aliou Fall Mbawor ñu dëgg dañ ko umpalé ci njabot ñoom té baye ma faas dëgg na tay bu ñu amé tay plateau bu melni bu mëna léra tam moy seigne Aliou Fall Mbawor ku dañ ci am dëkk ci ñi nga xamantene ay ndaw lañu bokk ci kër seigne Aliou Fall Mbawor amna ci yeen yo xamantene umpalé nañ ko dëgg na dëgg na tam tay ñu ni am dëkk ak contente jerejef bay té ñaanu seigne Cheikh Fall Mbawor nga xamantene moy suñu yaakaaw tay tan la yalla yagal ko fi amin yalla yagal la ko amin ñu bokk té yaay suñu sax ndaysan dañu am dëkk lool ci yow tay ñu jaxalé dañu am dëkk té duñu mësa am xex sa kanam ndaysan jërëjëf chaque jour de seigne nga xamantene moom la dëgg di maam Cheikh Ramadan Sall tax nga xamantene moom la seigne Cheikh Fall Mbawor taxawé yaang ci taxaw jërëjëf ci tax bi nga xamantene ñu ñëw ci nekk sa ginnaw jërëjëf bay kon ñu lay sant bu baax di la jërëjëf la ñaanal yalla soxna si ana no jangate émission bi di talata cheikh ibra ak télévision touba tv deuguma no jangate émission bi di talata cheikh ibra ak émission ak talata ak télévision bi di touba tv waaw ñu koy rafetal bu baax ndaysan ndax sama mëna téra salé ñu bari dañ ko umpalé ndaysan ndax tar nañ bari ño xamantani ñu ngi la ko say naan baye fall la cheikh fall la dem té xamnu ci dëgg la ñu xéxa fal xamnu dëgg la moy baye fal dëgg na kon bu ñu amé émission bu mel ni ci télé ji plateau bu né ñi nga xamantene ñi wax ñi wax sen xéxa fal ci léral dañ wax lan moy taxawaay baye fal ak lan moy dikoy baye fal kon sant yalla dañ ñu ñaan yalla télé ci yalla taxal ko amin bakki fa yalla taxal ko yalla taxaw ko amin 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 ndax ñu di mo ci ndëkke ñu mo ci télé ndax amuñu kenn gëmuñu ko cheikh fall rek lañu am ndaysan kon buñu amé tay ku ñuy léra tay ci cheikh fall ay jaar jaaral dañu wax taxawaayu baye fall kon dañu def ci diko sant ak ko ñaanal yalla ndaysan ci tamit ñaan yalla yalla taxawal na yëmi def ci ñu bi ñu ñaan ci baye cheikh fall amin ci baye man cheikh fall momu ko momu dogal la sa émission bi ndaysan soxna yassine bay mu seigne ablaye mbay way juroom mo nek jeewrini seigne bi ci grand dakar ndaysan seigne bi dal na fa ay at ci kërëm deug na ni siar yu bari fofu lañ ko daan fekk deug na ami tam ñu ngi koy siaré ak njabotom soxna dabakasse deug na ak soxna ami ñoo ak seigne aliou deug na ndonga ñom ñep dal bayyi wuñ kenn deug na 88 628 08 18 mu melni amna keneen ku nekk ci yoon wi bismillah
Aysane mu mel ni dem na 88 la 628 08 18 moy yon wi ngeen meuna jaar meuna tabbi ci émission bi nga xamé ni moy talatay Cheikh Ibrahima Fall Lamp waye bala lolu dañuy sétani laaj ak tontu buñu ñëwé déllu ci wat ci téléphone bi laaj ak tontu nak tay soxna Ndey Mbeng bisu keun suba la démon di laaj ci li di Café Touba lan moy manam lan moy lan motax mouride di nane café nañ and sétani ko teddi kat ci plateau bismillah Seigne Khadim mang lay ziar di ziar kilifi nga togal ci plateau bi di ziar kep ko xamne yang jakkaloko sa télévision Touba TV rawatina tala tay mam Cheikh Ibrahima Fall tay nak ñoo ngi fi nga xamantene modi kenzu muhtadine di zuna xass dem nga xamantene mo am fi nga xamantene modi pikine fek fi ay mbokk Baye Fall yo xamantene dañu nek ci walu café gi ma fass yena laaj len ba xam nuñu gisee tay ji café ak journée bi seen taxaway ci café gi lan la wa café gi de mom ñun niñ koy liggéey moy buñuy défar café dañuy seddo ay mayu manana jang ci ab lim bu takku lo xane lele ñu jang ci témèr ak nangam ndax amna ci kenn ko xane rek jang na presque lu xawa jégué ci 566 mayu manana daf ko ci café gi bëgg rek képp ku ci barkélu suñu borom facc say aajo dak say lor xëc say ndariñ Cheikh Fall mom soxna ci mom liñu mëna wax kenn mënul wax ci mom ndax lam waxone mag ni rek manana Seigne Touba day guuy manana li ci ndax di dar ci guuy manana lool rek la xam ci mom ñunit lu mel non rek lañu xam ci mom ndax yaatu ko xam ligey na ci l'islam lo xamne kenn mënu ko wax ndax bu lu won ak mom tay yoonu mourid ni mu démé du ni démé waaw ndax ku tedd ki mom feñ na waye moko feñal genn nak ay kemtaan yu bari ci mom waaw Baye Fall de mën taxaw ci café gi dañu taxaw ci seen bir rek ndax café day bir mo xamni bir mu serigne bi neub batim bi la tamu tol ci wala feñ ndax serigne bi ko tuddé al khawatu ci arab al khawatu gogou mu tank ci ni alif gi moy akram duga manam sa boko nané sun borom tel la ci lam gi moy lakantou al qur'ana sa boko nané sun borom salaj al qur'an khaf gi khawaytu ko halal rilwani moy sa bokuna su borom deugural ci ngeeramum al kubeet yi moy hadde diko siratal mustaqim sa bokuna su borom tegna ci yoonu njub waw gi moy wax alaytu ko bila khaslin sunu borom falatu la folli ta tom gi moy tawfik min ko fojum and ak jam kon cafe yakarna ni lol dajé ci cafe kenn ku nek jarna fo meuna ne ci kaw suuf sol dalé wéñ doxum xar ngir na bari ko cafe Seigne Touba ak Cheikh Ibrahima ben lañ ñun ñom ñaar duñ ñaar kenn lañ te ñun yegëru kenn ku Cheikh Ibrahima Fall Seigne Touba ak khassidi Seigne Touba yi te khassidi Seigne Touba yi suba ak legi alcorane fi jang khassida ak salatu ala nabi te dara re gene Seigne Touba ndax dañ ne khassidi Seigne Touba yi ak khassida mo gëna kawé luy kawé ndax khassida moy ndariñu aduna ndariñu alakhirah ndax neena tax ko khassida mo khassida gum mana doon mo xam gatt mo xam guddiga man na la and ak yow fi daru nya balak yow mi xiyam ndax neena bir bammi khassida mo la fekk dila jubante dañu alay mo xam jibul Cheikh Khadim kon lolou xassida do nga moko man ci do madama kon ñaka tak xassida worul ñaka tak alquran worul ñako tak bar la ilaha worul ma fi xamal ñu xamul won ma fi manal ñu manul won bismillah xam xam bu wer ba mon won yon wa leer wa jeb sa borom batin ba jaxal naw ka cior ta jaxal ko dul ka cior goro jigen ñep la war ngir lamu am ta xam borom ñi jugo fi babitum rew delu ci war ci senum rew xam nga ne yow yaay ko fi raw ya fi xam le yoonu borom wa kon Seigne Khadim li lañu indi lon ci sen rubrique laaj ak tontu ngeen and ak sen mbokum talibé soxna Ndey Fatou Meng walu cameraman bi Seigne Ibrahima Sarr kon ñu len jox dig dajé benen talat ak jamm jeureujeufé Seigne Touba jeureujeufé Khadim Rasoulallah jeureujeufé Khadim Rasoulallah jeureujeufé Khadim Rasoulallah amna
jere jeufati serigne touba ko ko waxati la ci wara top de ko ci toftal muy jaarama mam cheikh ibrahima fall lamp ta xamni mo lo won ni jeerignu ci serigne touba budul won ak cheikh ibrahima ken du jeerignu ci cheikh ahmad bamba khadim rasoul ki ñu nital won ñu kan moy cheikh ahmad bamba ak nan nañ koy topé koku delo ko jukal war na ci kep ko xamé ni ab jam nga ñi ngi ñaan soxna lay fatou bay fall yi serigne bi boy set fu ñu nek ño fay mën ndax bisu kenzu bi nga xamé ni mom lañuy amal fele ci pikine muy bisu xasaayiti bay fall ñom ñi ngi bokk ci seen ruqu rek di ségg ay café manam ku fa nan café rek bay fall yé ko ségg te ay jooni mooy bu lañuy jang ni ko tuflu ci bir café gi correct comme lolu yaakar na li ñu wax ak xam neena ci ñom wa deug la ma ngi leen di sant bu baax ci doxalin bobu nga xamé né ñu koy doxé ndax café serigne touba bi ñibisé dafa wax né sama borom ndax ma wax né ak xaré bo ca tabé ba gañ ba daan da nga wara japp jam deug ma nga nangu alal yobbu mu doon sédé ci man gi nga man deug wax na né nak bimu andé touba bi fi ci ndar ñu jaar Dakar dem gabon ba touba bi delo ci wat ko alal jam nango ci ñom moy café parce que Sénégal ko ne xamna ne ben doomu café du ñor waye lu ko tuddé café Touba deug mu daan né café nak moy la ilaha illallah ataya moy Muhammad Rasulullah lolu ci sama tukki bi la mako sama borom fay kon dafa bok ci non deug lu mënta ñak deug waye ni nga wax légui né Baye Fall dañuy jambar ñoo mën ci bisu keun suba non fu nekk dañ fay mat deug légui la jamono neex ku ne di xëc ku ne di wax waye dañ nan li lepp ya wax diko wax cheikh ibrahima fall diko seigne bamba li lepp ya ko tek ya nan ko yaay nangam ya man nangam yaay def nangam ba fi ne nak tuba bi japp nako yob legi nak loy wax cheikh ibrahima fall len adom bu legi bu nexe ba du ngeen ko xecio ne nak ci xecio lañ toll ay du nang ko yob nak wa dan bi cheikh ibrahima fall daano bo tax fu mbolo nek dañ fay mat da ran wax ne adom nga dugg ci keur de fekk fa kuy mu yek lu mak ci gettu ga man fa nekati sama kuya deug la manam gettu go dem kuyu cheikh ibrahima fall la la ilaha illallah lolou likoy leral ci am xel mu yomba xam moy da ngay gis bi ci seigne touba joge ñepp dañ ne seigne modou mustapha yañu doy deug la mu joge fi ñu ne seigne fall yañu doy deug la mu joge fi nañ ko teglanté deug la ma fi ñu tollu ci seigne sidi mokhtar ba ci keur go dugg sax boy set ka fa gëna nangu dañ ko tuddé bay waye lolou li ni tek ci moy seigne touba fi ne ndaysan gem gem bi seigne touba la deug la ay seigne touba seigne touba seigne touba deug la manam dafa melni nga mo woyé ko ci 8 tour bu suba nga wo ko ci wa ca dess deug la waye wénu tour wi la deug la seigne bi mu melni mbokki talibé ñi ngi may xamal ni waxtu wi matna 5 minutes mom mo ci dess waye 5 minutes yoy seigne bi xamna dama bëgg nga léral ma ci dëkk yi nga xamé ni seigne Aliou Fall ma war sanc nako waw bokku na ci dëkk yi nga xamné seigne Aliou son ci nako bonne mbawor ni ci nekk ak cheikh ibrahima fall la fa ne waye dang fay lim ay téméri téméri dekk yoy tay bo xarimé amna fa waccu waye am fa tol bu ñuy bay ñu jëm ci seigne touba légui seigne cheikh mbawor wër lola am dekk yoy dang fay dem it fekk fa kërëm ci tundu mbawor amna fu ñu wax ko ci ci yoonu nebo ji ci yoonu jollof yi seigne fallo ko joxon fofu mu sanji ko xay lam fa daan bayit lam ko daan doyo moy liggeyib seigne touba bi rek moy juma ci mu ne itam fuñu wax ñank mom lañuy wax legi madiana ci cornice dara la joji seigne bi ko joxon amna kuñu wax seigne bada ñank jeewrin na fa won mo waral tour wowo ba legi bokku na ci itam nak dara yi nga xamne da ko don ci cheikh ibrahima fall ndax bari na keur yo xamne ay dara la won waye keur gu cheikh ibrahima fall dekkal bopam mom ko bako ci ay loxom muy gebbu fa gebbu fa kenn mënta netti histoire cheikh ibrahima fall te duggo ci gebbu cheikh ibrahima da na wax ne gebbu rek la ma sa dem kenn du ne ma ci borno bi nga tambalé ci be nga yam luddul mo melu yalla ga fekk mako deug na est ce que ndax ñu bari ñi ngi nan gebbu ñett fan la magante ak touba bam goré touba seigne bamba def nako gis na pak bu barkel rafata le nan mu dem gor fa ñett sebbu bako non deug na ba yalla dogal serigne bi nek ndiarem cheikh ibrahima fall ñew ba genn ngon mu wo mak na len liggey jotna waye day fama seigne bamba yabal ñu war fa liggey seigne bamba neena ma ku fa dem epp nga mourid mag ñi yoxo ne ko fal ñun ay mourid lañu sako doon kon lu epp mourid luñ koy sax luñ koy doy mu ne len
seigne bamba neena ko fa fanane epp nga mouride ndeysane mag ni dar yo ko nga xamne moko jité won mbokk mam ma fall jeng xamut fu gebu fete waye dafa yu xoo rek andak alam ndaw cheikh rafal yebal ñett téméri dong ak fuk ak ñett muy jeysu 313 cheikh rafal ne len balen ko ak alam ak yu xoo ma koy womat fami daanu moy don gebu ndeysane ba alam giifé fam daanu tektale len cheikh rafal joxon ci beb ga ak yeni mel fa lañ ko gis fofu moy gebu fal ni defa keur cheikh rafal bañ xolé ci penku ba amna beb gu fa nekkon cheikh rafal wax ne len ci ñetti wos ndax barabu yenenbi sallallahu alayhi wasallam ak bib dafa ne ak barabu seigne touba ak sama bib gi ci geb moy ñetti tank yi nga xamne mo te ci neul xewal ndeysane ku ne xam na ne mbojj mam don mbojjal seigne touba te mi taw ku tedd gi fala amé won muy geb bo demé ba tay da nga fay gis bant ya ba tay bo fa demé da nga dan gis ay pan yo xamne da ci dan laale ndox ba tay da nga dan gis ab neek ñun la fi la fanan bi sangam fi lay defé nangam amna ay leeram yu fa dess muy gebu fal bokku na ci bi fi cheikh rafal baye ko mag ni samp fa bant waxne limnu fi deg budé mi ngi fi na bant bi dekk dañu xey fekk bant ba don garab ndeysane ci gebu fal lolu ndonol señ ali yi la ci dekk yi nga xamne mom la sañ jeeri jeuf señ bi señ bi yeen kaddu ngay tagatu ndax waxtu bi mo waaw xana di dolé soñé rek soñni talibé yi ci gor gor ak soñni len ci bis bi nga xamne ci lañ jëm muy bis bi nga xamne ci la señ touba liggéeyali won yonnati bi alayhi salatu wa salam batay mu mel lu ñepp bëgg mel té bu gudd kenn deug na ba mi dem señ bay jaxata daf na ko dawal té bul gees bo dé geesu lé nga taxaw kuy daw di geesu da fay wax li ma daw barina dawal té wi nit bala jitu yi kemam xawade xey jitu say kem té dé wo wét kat jafena kuy yëm fi ñepp di yëm do man lu raw fa ñu yëm ku bëgg raw def lu mbolo ma tan ahakay ahakay jé aksi tay na ku nek xam nga ki la man muy cheikhul xat ñi ngi sant bu baax di gërem len gërëm itam ci jotaay bi am muy talata cheikh ibrahim fall mu melne du hasard ndax talata dafa bokkon ci di seigne touba mayon cheikh ibrahim fall bisu talata ndax mag ni dañ ko daan gaxal ba wax ne lo ci tambali du yegg lolu mom xamna seigne damay bayyi ben talata spécial nga xamni ni dañuy ñew waxtaan ci cheikh ibrahim ak talata cheikh ibrahim lolu est ce que dina ko mëna am fa ah dana man dana leggeel cheikh ibrahim mom kuñ ci wo sawar nañ ci kon ñun jumtu wayu cheikh ibrahim lañ di ñaan seigne cheikh fall mbawor yag fi teewer mo lañ dewaruk seigne ali amin te ziar ñi mandal seigne moussa fay seigne moussa diouf seigne moussa fall tay ñetti moussa la ëndal ndeysane ah ndeysane ziar itam jabadiñ bay ci kër yi ñep ñi xadim ñak ñoom ak ñep rek bay wuñ kenn ak mbollem njabotuk seigne ali fall mbawor gep ak njabotuk mam cheikh lo di ziar seigne mbacke yu fay wa diwan bi yep assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullah sohna anta dañ ma ne waxtu yu mat na seuk fi nek ni waxtan we neex ba xam nga man cheikh ibrahim dafa yeme loy tagato waaw gën seigne xarim limay tagato rek moy di soñni sama bop di soñni mbokki talibé yépp di len wax ni nañ gëna gëm serigne touba gën ko top mom nga xamanteni seigne bay jaxata dañ ko won dina wax ci yow leuf lu tax ñepp xam ne sam kem amul sow ak penku yitt bi ngay japp xaaliss di deddo ka bañ akay sanni ci dex nga raw kep nit waye ñu gëna bëggit mam cheikh ibrahim fall mi nga xamanteni mom dafa gëmon serigne touba ba nga xamanteni da wax naan a dom ku ñu tuddu diko tuddu dañu gattul sirat ci kaw jahannama rek kon nañ xam ni ñun ay ndaw lañ da paré ñuy nap na bi ci yoon wi kon yalla nañ te suñu borom defal ndam may sante nak samay wajur yi nga xamanteni wax deug yalla lepp lo xamanteni tay ji melna ko rek ñom la ñoma jappalé ma egg fi moy soxna mam jaara mbay ak sama baye mansour mbay mang koy gërëm diko sante ak sama yaay yassine diop ak serigne mamadou saw ak ñepp ño xamanteni rek ñi may jappalé mang leen di gërëm bu baaxa baaxa baax di la sante yow seigne khadim yeene ñu soxna ante jaara bo santul say wajur togn ndax wax deug yalla ba nga juddou mënon nañ la jangal nasaran waye dañ lay yobbu di la jangal alquran jangal arab baren ngay def bak may ñaan talibé yépp ñaanal la nga am ko ci barkep sayidina muhammad alayhi salatu wassalam ni rek lay démé ci émission Talaté Cheikh Ibrahim xamna moko talibé yakamté wuñu mudéx wayé taggo ko dul dako la Talaté ji di ñew inshallah fassiyéné nañu waxtané ki nga xamé ni moy Serigne Saliou Fall mu mam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Ngounda Fall fassiyéné fé yabal ki nga xamé ni ma fi wara téw ñu wara sékk ak mom plateau bi waxtaan ak mom ci jëm ji nga xamé ni moy Serigne Saliou Fall mu mam Cheikh Ibrahima Fall lampo am nañ ci ndigal ci ki nga xamé ni moy ab khalifam muy Serigne Cheikh Ngounda Fall
ñuy ñaanal suñu borom yagal ko fi téwéral ko ci barkep mam cheikh ibrahima fall alhaji mbacke yu fay ñi ngi ñaan yalla yalla yagal la fi téwéral ci barkep mam cheikh ibrahima fall ndax bama toggé ak serigne cheikh mbawar daf ma né santal moko bu baaxa baax ndax kat liggéey cheikh ibra képp ko xamé ni yang koy dundal sant ko warna lolo waral aljuma ji passé ma demone kërëm don ko joyal cient yoyu wax deug yalla waxtu wi tam mi ngi taltelem ndax waxon na ko ni tay yow lay dalal mi ngi taltelem duñu sétane ñu ñaan suñu borom yagal ko fi téwéral ko ci barké serigne touba bokki talibé ne ci xefé ne ci xol bé ko gën té xéludul dak duk duk da ci bax yeen ngi fi dajé yaangi fi yeen ñepp djégg ngeen sama xol waye talata inshallah dana ziyaré ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jéré jëfé serigne touba la ilaha illa la la ilaha illa la ilaha wa wa illa la la ilaha